salaamaaleykum sama gars yi maa ngi ni siyaar kasi nekk ma dala jox sa wàccuwaay comme li ma tàmmoon a def rek xam ngeen ne fu mu nekk ni Ousmane Sonko mu ngi si bon mën naa wax cas critique quoi mais am na ñoo xamante ne dañoo faible bu ñu ko déggee rek da leen di def affaire yoo xamante ne mooy loolu donc pour dalal seen xelam dëgg la Ousmane Sonko mu ngi si ay métit waaye la ma leen yàgg wax rek gis ngeen victoire bi nga xamante ne yàlla mayoon na ko Moussa si Firawna victoire bu mel noonu la Ousmane Sonko di am si Macky Sall mi ak su gouvernement am ñoom laa ko noonu laa ko mën a waxee parce que ñoom saa yu Ousmane Sonko amee seen benn monté seen dossier judiciaire ñoom ñoo see wax si plateau télé yi donc noonu la ma ko mën a waxee bu ñu gisee turu Ousmane Sonko liy confirmer li ma wax li ay initial la loo xamante ne suñu borom da ko def te nit ñi duñ ko bàyyi xel Ousmane Sonko boo bindee Ousmane Sonko nii comme nii Ousmane Sonko bu ngeen ci bindee nii da nga siy génne turu Moussa waaw Ousmane Sonko da nga siy génne turu Moussa xam nga loolu du hasard nit ñi ñoo koy wax ñu bëri naan waaw Moussa ak Firawna nangam na Moussa mujj na am ndam si kawam dañ koy méngale lii mooy Ousmane Sonko li mu am digganteem ak gouvernement bi wala boog digganteem ak président Macky Sall waaw ñëpp xam nañ ko ah Ousmane Sonko dañ ciy génne turu Moussa li ma leen wax ni du ay falaa de réalité la yéen a ngi ko gisee seen bopp nu mu amee si Ousmane Sonko noonu la amee si Macky Sall day confirmer mbir mi histoire Moussa ak Firawna lii da ko confirmer si seen tur rek de à travers leur nom Ousmane Sonko génn ngi si Moussa noonu la amee si Macky Sall dama leen di bàyyi nag dañ génne ko liy confirmer li ma wax wala boog liy confirmer entre Firawna ak Moussa neewuma nag comme li gars yi di wax naan njiitam réew mi mooy Firawna déedéet soroy na sax loolu pour benn di seet ngeen bañ a xool loolu waaye dafa am lu confirmer li ma wax te tur baa ngi si biir wallaahi azim bu ngeen ko seetee di ngeen ko gis day confirmer diggante Moussa ak Firawna bu ñu xoolee turu Macky Sall abonné leen prochain vidéo bi dinaa ko génne xam naa ne nag di ngeen ko jéem a seet peut-être mën ngeen ko trouver peut-être waaye nag du ma ne nag du ngeen ko trouver de mën ngeen ko trouver waaye lu jafe la te day confirmer li ma wax bu dee Ousmane Sonko bu leen soxla génnee naa leen turu Moussa noonu la amee nag si Macky Sall yàlla nag mooy joxe nguur ku ko neex moo koy jël si ku ko neex joxaat ko ku ko neex abonné leen ngeen xaar prochaine vidéo bi yaa ngi jëf